Touba Afia Vision, la chaîne di Mouridia. Bul fàtte di abonné te di bës di cloche notification bi ngir di bon di jot saa su ne suñu vidéo. mbokki juliti mbokki taalibe yi ñi ngi siyaar tey ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa suñu borom yàggal ko loolu tam ànd ak wér di ko ñaanal Serigne Saalihu Mbakke moom Serigne Afia suñu borom yàggal ko loolu tam ànd ak wér di ko ñaanal jàmbaram ju tedd ji Serigne Mohamed Mbakke suñu borom yàggal ko loolu tam ànd ak wér ñi ngi siyaaraat mboolem jotaay bi waaye di jiiteel ci nuyoo bi ak siyaar bi kilifa ak jotaay bi muy Cheikh Mouhamadul Mamoun Mbakke ibnu Sëriñ Fallu moom Xaadimu Rasuul di ko ñaanal suñu borom yàggal ko loolu tam ànd ak wér di ñëw rek ci présenté délégation bi nga xamante nii moom mooy waa kër Sëriñ Afia Mbakke imam ñu tuddee ko bis bi loolu nag di lu jaadu ndax ku xam diggante Sëriñ Afia ak Sëriñ Tuubaa xam ne bis bi Sëriñ Tuubaa ñibbisee di màndargay ndam li mu am ku ko tuddee maanaam def nga la nga war a def délégation boobu ñu ci jiital Serigne Mubaarak Mbakke moom Serigne Abdul Akram moom Serigne Afia Mbakke imam mu ànd ceeg Serigne Mouhamad Mbakke xalifab Serigne Abdul Aziz moom Serigne Afia Mbakke imam waaye mën nañoo dugal ci délégation bi it suñ Moodu Maamun Mbakke mii ndax kiñ ko duppee mooy taawu maam Cheikh Anta Mbakke te ku ni maam Cheikh Anta wax Serigne Afia ndax ñoom la Cheikh Moussa ko doon wax jant ak weer muy waa kër soxna Anta Ndiaye Mbakke yooyu nga xam te moo liggéey bu rëy boobu kër Mamour Anta Sali kon Serigne Modou Mamoun mën nañ koo limaale ci délégation waa kër Serigne Afia yi ñu ci limaale Serigne Jiili Mbakke moom Serigne Abdoul Aziz moom Serigne Afia Serigne bi ba tey mi ngi ànd ak Serigne Abdoul Ahad Mbakke moom Serigne Abdoul Aziz moom Serigne Afia Mbakke imam mi ngi ànd ak Serigne Modou Farimata moom Serigne Abdoul Akram moom Serigne Modou Farimata moom Serigne Afia mi ngi ànd ak Serigne Cheikh Afia moom Serigne Abdoul Wudoot moom Serigne Modou Farimata moom Serigne Afia Mbakke imam mi ngi ànd ak Serigne Moustapha Mbakke moom Serigne Fallou Njurul moom Serigne Ibra Njurul moom it di sët ci soxna Anta Sali moom mi nga xamante ni moom moo ko Mamour Anta Sali mi ngi ànd ak it waa daayira Maam Jaara Touba Sangalkam mboole seen buñ ci limee jëwrin soxna Mariam Ba Sall ak soxna Yacine Diop soxna Mbuuja Njaay ak soxna Penda Thiam yóbbaale leen ñëpp rek ànd ak waa daara Ahbabul Afia Touba Sangalkam ak njabootu Sëriñ Afia gépp ñu ànd ngir bis bii nga xamante ni lu réy la ci ñoom ndax Sëriñ Afia Mbakke kat moom mooy ki nga xamante ni moom la Sëriñ Tuubaa waxoon ni ko kaay seere ma sama digg ak saa borom ci jaamu gi nga xam ni moom mooy ki sësoon ci sëriñ bi ba keroog sëriñ bi ndigal li mu mujjee joxe ci kaw suuf Sëriñ Afia moom la ko jox te sëñ Cheikh Fatta ko jóg moo ko nettali te keroog moom moo yor caabi néeg bi nga xam ne ci la sëriñ bi wàccee liggéey mu ni wax leen Afia na ji jàkka jàngoog ba gàmm ba waaw kon Sëriñ Afia moom nga xamante ni soxna Anta Ndiaye Mbakke mi nga xamante ni mooy seen waajur lii ñu am Sëriñ Tuubaa maanaam kenn mayu leen ko ñu ko jënd ndax soxna Anta Ndiaye Mbakke moomee keroog bi Mamour Anta Sali nekkee ci wàccaay mu dégg ko muy wax ak ku baax ki Cheikhuna Ahmadul Khadim di ko dénk boppam keroog la dem woo maam Cheikh Anta ba mu ñëw boole koog Sëriñ Afia ni ko loo leen am topp leen seen kilifa gii du seen mag seen sëriñ la keroog lañ jébul Sëriñ Tuubaa moo taxoon Sëriñ Moussa Ka daan ni ko yaa njëkk a jébul ci mu sant Mbakke waaw moom maam Cheikh Anta kon ñoom li ñu am Sëriñ Tuubaa maanaam kenn mayu leen ko dañ koo jënd waaye maam Cheikh Anta moom bëggam Sëriñ Tuubaa ak Sëriñ Afia seen bëgguk Sëriñ Tuubaa moo tax tey cër bu rëy bii ñu am ci yoonu ñu am ko kon loola nag lu mat a xam la te lu mat a bàyyi xel la kon bis bii bu ñu ko tuddee njabootu Sëriñ Afia gi tuddee ko Sëriñ Afia moomee maanaam lu war la waaw te Sëriñ
Mouhamed Mbacke mii nag nga xamante ni keroog ba waa Port ñëwee fekk sëriñ Saliou Mbacke ni ko bis bi kat sëriñ Afia Mbacke imam lañ ko tuddee dafa woo sëriñ Mouhamed ba mu ñëw ni ko rek bis bi lépp lu ci war yow laa ko jox du ma la ci dimbali nag waaye loola bu amee pëstee fa ma tax ndax màggal gi ñuy def muy 17 Muharram di ci fàttaliku sëriñ Afia Mbacke kenn mënu ko ci muy jàmbaari sëriñ Saliou Mbacke di jëwrinam lépp lu kër gi di lu yëngu ci waa kër si Afia moom mii moo koy taxawee waaw di loxoom ndajeeru sëriñ Saliou te loola pëstéefam ak bëggam sëriñ Afia waaye ak roy waajuram bu baax ba sëriñ Abdoul Aziz moom sëriñ Afia moo tax taxawaay booba kon ñi ngi santaat bu baax a baax kon loolu dafa nekkoon rek ak ubbude ngir présenté mbooloo mi nga xamante nii ñoo ànd ak sëriñ bi ci turu sëriñ Saliou Mbacke moom sëriñ Afia mu yëkkati xéwal gu bari nag jox ko waa daayira Port bi ñu leen bis bii lépp loo xamante nii maanaam dañ ko fa waroon def moom la waroon lépp loo xam dañ ko fa war a def moom la waroon kon na leen wóor ni loolee mu joxe xeeb na ko lool waaye nag mi ngi ñaan ci bis bi suñu borom def ci barke bu baax def ci tawféex te ñu day ca ngërëmal sëriñ bi kon dañuy jox sëriñ Abdou Lahad rek mu wax ci njabootu sëriñ Afia yépp bu noppee mu jox sëriñ bi mu tëj kàddu gi bu ko defee ñu soog a ñaan. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. bokki yi fi teew yépp bokki jullit yi bokki taalibe yi noo ngi leen di nuyu te di leen ziyaara bu baax di leen ndokkeel itam di jiital ci siyaar bi ak ndokkeel bi borom jataay bii di kilifa ak yoon wi di Cheikh Mouhamadul Muntaqa sun borom yàggal ko fi lool te mu ànd ko wér ba li nga xam ne naan la ko liggéeyal Seexul Xadiim ci islaam sun borom dëbb ko kàttan ba ñu defee lépp ci sagum te ànd ko taalibe yi naka noonu itam la ñuy jël nuyoo ak a ziyaara bu bàyyi ko ci Cheikh Saalihu Mbacke mi nga xam ne mooy xalifatu Ahmadul Muxtaar sëriñ Afia Mbacke al imaamul muttaqin muy sëriñ Saalihu Mbacke di jël nuyoo boobu siyaar bépp nag di ko jaarale ci doomam ju baax ji di doomi sëriñam di al Cheikh Mouhamadul Mamoun Mbacke mu Cheikh Mouhamadul Fadil mi nga xam ne ku nekk xam na ne boo jotaay ak sëriñ Saalihu moom sëñ Afia da nga xam digganteem ak sëriñ Fallou di ko fonk ku jaar ak moom ci ay jaar-jaar ci wàllu alxuraan ak yu bari ba yu baree bari am ci seen diggante nga xam ne ku toog ak sëriñ Saalihu da nga xam diggam ak Cheikh Mouhamadul Fadal ndax moom moo ñu waxu ne moom di Cheikh Modou Fadal déey na ko ci noppam loo xam ne du ko nettali sëñ Fallou mi koo xoon nekku fi te moom du ko nettali kon moom ak yàlla ak sëñ Fallou ñoo ko xam te nee na sëñ Fallou ku déey te nee na booba moom Serigne Saliou dafa bindal Serigne Fallou kaamil boo xam ne nee na ci benn xalima la ko bind maas ko jox ko sëñ Fallou nee na boobu sëñ Fallou sëñ Aliou Gadiaga moo fa ñëw njaareem nee na Serigne Saliou na ko nee na sëñ Fallou na ko boo demee neel Saliou moom sëñ Afia nekku na ma bindal kaamil andil ma ko nee na sëñ Aliou Gadiaga ñëw wax ko na ko sa mat ju baax ja de nee na andiloon nga ko kaamil waaye daa bëgg kaamil boo xam ne moo ko sàkku ci yow nga bindil ko andil ko ko am na sax moom kër gu bi nett na fa la dugg booba kër ga yëggut nee na fa laa mel ne ku fa maw rek nee na bind fa kaamil wi ci benn xalima ba kaamil bi yàgg nee na may ko sëñ Fallu nee na bi ma demee sëñ Fallu xool ko kaamil bi mu rafet lool te fekk waxoon na sëñ Aliou Gadiaga ne ko waxal ma Saaliw ne ko nu mu bëgg ni mel rek na kaamil ba mel noona nee na bi ma ñëwee kaamil bi sëñ Fallu yéemu ci lool mu rafet lool nee na mu ne ko daal kaamil laa rafet na rafet goo xam dama la ciy fayee nga dem Makka yóbbu la Makka sëñ Saaliw nee na booba gën na maa nekk ndaw moo xam ne kon ñaanal ma rek dinaa mën a dem Makka waaye am naa leen li mu til wax la mu teewu nee na sëñ Fallu itam déena ma loo xam ne ca booba nee na man du ma ko wax yàllaa ko ak man ak sëñ Fallu te du ma ko wax kenn waaye ku mel sëñ Saaliw moom sëñ Afia da nga ko xam ci moom di baatin bu bari ba loolu ñun ñi jabootam xam nañ ci lu bari te loolu lépp ginnaaw sëñ Afia Mbàkke loxob sëñ Fallu génn ci kon sëriñ Modou Mamoun mën na fee teewal sëñ Afia sëñ Saalihu Mbàkke moom sëñ Afia ak yeneen i jaar-jaar yoo xam ne diggante Cheikh Modou Fadal la yoo xam ne xew na diggam ak kër sëñ Afia la ko tàmbalee ci sëñ Modou Farmata mi nga xam ne ku ne xam ne ne sëñ Fallu ba mu nekkee xalifa majlis sooraal bi la may wax bi mu njëkk a def dajale yoonu murid yépp biir kër sëñ Afia la ko defee fa la ko taalib murid yëpp fekk jébbalu ci moom yaakaar naa loolu ñëpp xam nañ ko ay weer la fa sëñ Fallu def ci biir kër sëñ Afia sëñ Fallu yi waxoon na ne man fu sëñ Afia am kër foofu mooy sama kër mooy jamono bi ñu ko defalee kër gi ci njaareem loolu ya ca xew sëñ Modou Mamoun moom xam na ko bu baax waaye sëñ Fallu daal di wax ne fu sëñ Afia këram nekk foofu mooy sama kër
keroog ba mu fa ñëwee juróom-benn yare yam am kër sëñ Afia bi mu ñibbi ci la ko sëñ Afia jël njabootam boobu teg ko ci loxoom muy ay rakkam sëñ Gédé Mbàkke ca la bokk ak ñaari rakkam yu jigéen soxna Aminta Mbàkke ñi sëñ Moodu joroon ak soxna Daba Mbàkke mi mu yoroon ba yàgg mu jël ko jox ko sëñ Moodu Xabban ak sëñ Abdou Wadood mi nga xam ne moom ci sëñ Fàllu la yaroo ñooñu sëñ Moodu Faramata moo leen jël bi sëñ Fàllu demee mu yàb leen ci saxaar boole leen sëñ Fàllu joxaale addiya ak ay taalibe yu bari yoo xam ne xam naa seen tur mën naa leen tudd te ba fi mu ne ay njaboot lañ yoo xam ne ñi ngi aj ci biir kër sëñ Fàllu te sëñ Moodu Faramata moo joxaale addiya ñooñu ñëpp Seex Moodu Faadal te sëñ Moodu Faramata lan wax ne moom sëñ Afia lan njëkk a gis ci sëriñ buy joxe ay daara addiya sëñ Moodu Faramata ay addiya ay daara la daan joxe addiya jox na sëñ Moodu Mustafaa daara xam nañ ci ñu bari ñoo xam ne ñi ngi dëkk njaareem jox na ko itam sëñ Fàllu ay daara yoo xam ne ay dongee la xasaay la mu jël ñëpp jébbaleen Seex Moodu Faadal ba léegi xam nañ seeni jaboot kon loolu dama koy def rek entre parenthèses comme lu baax la ma tuddaale ko ngir ñu xam ne lu baax yàgg na fi am lool positif yàgg na fi ngir ñu soññee ko ndaw ñi nga xam ne ñoom ñoo ci toll nekk ci aw yoon kon Seex Moodu Maamun ni ko bàyyi Seex waxee ginnaaw cër boobu mu am ci sëñ Moodu Maamun maam Seex Anta kon moom ni ko bàyyi Seex waxee daa rafet lool kon ci jataay bi mën naa bokk ci jataay bi Seex moom ginnaaw bi itam moom jikkoom matale ko ci ay melokaan yu bëree bëri kon ñoo ngi leen di nuyu baax ci turu Serigne Saliou moom mi nga xam ne moo yebal sëñ Mubaarak Mbàkke moom sëñ Abdou Lakaram mi fii teew ak Serigne Mouhamed Mbacke moom sëñ Abdou Assis ak seen njaboot ak seen rakk yi ñu àndal yépp di rafetlu bis bu baax nag lii nga xam ne waa Mafatihul Bichri def nañ ko muy jël bis bii tudde ko Serigne Afia Mbacke Serigne bi doo wax junñu na ko léegi ku jël bis bu toll nii muy jël bisub Serigne Touba di la 11 novembre ginnaaw bi Serigne bi amee ndam lu rëy yi mu am ñëw jël ko jagleel ko Serigne Afia wolof nee na jël nga battu ba delloo ko ca ndaa la ndax Serigne Afia kat kenn séeréwu ci moom sëñ Tuubaa ci seere moo ko waxal boppam itam nag kenn waxalu ko moo wax ne fu ma fépp foo xam ne wuute naa fa boo fa sëriñ Afia wuutoo dana fa doy sëkk loolu nag mujj nañ xam la ca sëriñ bi jublu woon ndax jamono bi mu koy jox këram gii ci njaareem gii nga xam ne mooy kër gi mu dëkke ku ne xam ne ne bi ñu lotisee dëkk bi njaareem la mbedd dox ci diggante waaye mbedd dox fi woon sëriñ bi dafa ubbiloon njabootu sëriñ Afia buntu sax ci digganteem ak biir kër gi ngir ñu fiy jaar nga xam ne bu masaani julli gee ba noppi fa la njabootu sëriñ Afia di ñëw mu léemu leen ñu door a dellu ca kër gi kon te loolu ba ko sëriñ bi di wutal kër gi dafa wax ne damaa bëgg ni suñu xol yi taqaloo noonu laa bëgg ñu taqaloo noonu fekk booba sëriñ Afia dafa tàmbalee woon a def ni sëriñ bi def mooy sanc ay dëkk di fa yar njaboot gi bi ko sëriñ bi yégee booba la sanc bayti Daqaar am fa juróom benn weer sëriñ bi woo sëñ Gaawaan maam Seex Anta laaj ko ko moo ko ne sëriñ Afia ma ngi ca tànn ba ca taalibeem bi ni wax sëñ Tafsir Diop mu nekkoon waajur sëñ Ahmadou Muxtaar Diop Tafsir Maar Diop na ko ma nga foofa ngir booba sëñ Gaawaan moo ko ne comme jébbu na ci sëñ bi te borom xam-xam la di kilifa bu mag ba ndi ko woy Tafsir faaw nga dem fa am fa ab diir ba jàngal ko mbirum yoon wi mu xam doxinu yoon wi diir boobu sëñ Afia dem ku fa dem da nga fi gis mandarga jullikaay ndax sëñ Afia itam dëkk bu mas a sanc boo demee da nga fa fekk jàkk da ko weddi nga xool vérifié dëkk yi sëñ Afia sanc yëpp foo dem dañ naan la fii la sëñ Afia daan jullee foofa mandarga maa nga fa sëriñ bi yëg ko na sëñ Gaawaan dal di koy jëli ndax mënu maa sore ak moom sëriñ Afia daal di dikk njaareem sanc wetu kër Seex mooy fii kër sëñ Xaas gi nekk ci njaareem waaye loolu doy sëñ Afia di yónni taawam bi di sëñ Moodu Farimata waaye yónnee bi xaw a metti ndax sëñ Moodu Farimata dafa xawoon a am ngàntal tawat lool bi ñu ko gaaralee sëñ bi mu ne na sëñ Afia ñëw dend ak dëkk ak man far mu daal di ñëw dëkk ak moom nag ci këram gii di njaareem nekk fi nag ndabal sëriñ bi loo xam ne lam seq ak sëñ bi mbokk rek ko mën a seq ak sëñ bi waaye mbokk melul ne sëñ Afia mënu ko seq ak sëñ Tuubaa loolu kenn mënu ko waxtaane ci mbooloo yu baree bari la yoo xam ne ñun xam na njaboot gi xam na ko bu baax a baax ndax mag ñi ko teewee te sëñ Afia nettali leen ko nettali nañ ko xam ko bu baax waaye loolu lépp nag di njariñ aku taalibe gu rafet boo xam ne sëñ Afia ànd na ko sëñ Tuubaa ba am lu toll ne lii mu am ci sëñ Tuubaa sëñ Ahmadou Muxtaar Diop ñu bari xam nañ ko wala yu kamaal la sëñ Afia ko yar ba nga xam ne dégg ngeen li gaa yu baax yi daan wax ci moom yéemu ci moom loolu fi ko sëñ Afia jaarale ba mu am dara ju toll ne ji am bari nañu ko xam ci réew mi nee na dafa am bis bi leen sëñ Afia tërbiyee ci dëkkam gi ñuy wax Afia Mbàkke ci yoonu Gosaas te sëñ Abdou Lakaram rafaatale ko doom sëñ Moustapha ba léegi ma nga fa dëkk nee na dafa am bis taxan nee na booba matt mi daan mi sëñ bi daan jaaroo muy jalambaan yi sëriñ Afia moom la ko sëriñ bi daan fàggaloo ay dongaam ñu koy indi nee na bis nag ñu sonn ci lool nag amul ko waaye nag ci coono boo xam ne bi ñu ko laataan am nee na bi ñu ko indee sëriñ Afia xool ñu seen sunu coono metti lool mu ne waaye xam naa ne day sonn ngeen lool ndax bisu set ngeen di doxi Afia di yow fii di indi matt metti na lool waaye na ngeen sant yàlla de sant leen yàlla bu baax ndax man di kii ma nekkal di ko liggéeyal nee na ma
bu ëllëgee yow man xiyaam aafiya fu ma nekk maag yow fay bokk nekk te man fu ma nekk yéen laa fay bokkal nekk kon loolu dal na ma xel bu baax a baax te neewoon na ko fii ci njaareem maag yow képp ñoo fi jógee tabbal suñu bopp àjjana keneen ko fi dugg na la faa dugal ak yeneen i seere yu baree bari yoo xam ne sëriñ bi moo ko seere ci moom kooki nag mooy ki ngeen tudde bis bi moo tax bis bi lu ku mat a fàttaliku nag ndax sëriñ Afiya Mbakke bu leen fàtte ne moom sëriñ bi daf koo tofloo damay faral di wax ne sëriñ Afiya ak Cheikh Ibrahima Faty borom daaru ak sëriñ Gaawaan ak ñi mel ne ñoom bu yoonu murid amutoon ni sëriñ Tuubaa di seen kilifa ndax li ko waral mooy sëñ Moor a fi nekkoon di seen waajur yàlla dogal sëñ Mamoor Jaara féete woon Mbakke ci sëñ Bousso bi ñoom ñu féete ak sëñ Moor Anta Sali sëñ ku baax yi di seen kilifa nekk fa ak sëñ Moor ku ne xam ne diggante sëñ bi ak sëñ Moor ni ko sëñ bi waggare woon te fonk da bëgg ko daan ko nëbbu ci waxtaan yu bari yi ngeen xam ne sëriñ bi daana nëbbu sëñ Tuubaa ngir amoon ci moom yaakaar ndax gaa yu baax yi jiitu daanañ ko wax ku ndaa wax sëñ Joogu Ñang di ku baax doona doomi day sëriñ bi ndax soxna ma di Buso mi ko juróom maam Jaara bokk ndey ak baay ba sëriñ bi du tànk muy topp ji toll ci suñuy nopp ji perantal mas na koo xool ba yàgg mu ne Moodu Mouhamad Sall mi day boobu sëñ Bamba Sall lañ ko daan wax gone yi moom la yaakaar ci diine ji kon yàgg na am ci moom yaakaar sëñ Moor nag sëñ bi di am jaaxle lool ci ni ko sëñ Moor di waggare waaye nee na bis laa xam ne ndekki sëñ Moor bëgg ma ak di ma nëbbu moo tax mu di ma waggar nee na bis Cerno Birahim Kan mi ñu tudde maam Cerno Birahim doonoon sëriñ wàlliyu bu mag di xaadir nekkoon ci boori Mauritanie ñu fonkoon ko loolu ba sëriñ bi tudde ko maam Cerno Birahim nee na dafa am bis mu seet si sëñ Moor Anta Sali gane si ko bay ñibbi sëñ Moor mel na kuy nëbbu sëñ bi nee na bi mu tolloog néeg bi mu ne ndeke sëñ baa ngi leen di dégg moom ku baax ci Seexul Xadiim nee na ma dégg sëñ Moor naan Cerno Birahim Kan na nga ma ñaanal Ahmadu ñii nekk ci néeg bii sama doom la joo xam ne am naa ci moom yaakaar lool moo tax ma di ko nëbbu ndax xam naa ne bu fi yàggee dana jëriñ diine ji waaye ku ne xam ne bi mu fi yàggee jëriñ na diine ji sëñ boobu nag sëñ Moor fonk ko lool bëgg ko ba tax ku ne xam na ne sëñ Moor Anta Sali barke bu bari bi xam-xam bu bari bi sëñ Tuubaa bind na ab téere ci daaraam sëñ Moor Anta Sali jàngale ko te loolu gis ngeen sëñ Abdou Lamin Jóob nettali na sëñ bee ko wax la wax nee na moo ko ne umul baraahiin bu imaam Sanusi keroog bi ma ko taalifee sëñ bi jàngal na ko sëriñ Afiya Mbàkke sëñ Moor Anta Sali jàngal na ko sëñ Afiya ak sëñ Seex Coro ci daari sëñ Moor la leen ko jàngale kon sëñ Moor ko teel a doyloo sëñ bi la moo tax nag lii sëñ bi doon junj bi sëñ Moor demee ba doyloo boobu mu toll ci war a dem nag ci la soxna sëñ Moor doon wax dénk sëriñ bi mbirum ëllëgam ak mbirum njaboot gi mu fi bàyyi bi nga ko waxee sëriñ bi ne ko da ngay mel ne rek ku génn ci barab bii duggaat ci bee rek boo fi bàyyi ko insha allahu rabbi noonu lay demee ci yow sëñ Moor sant yàlla na ko alhamdulilahi rabbil alamin na ko njaboot gii ma fi bàyyi nag ak askan bii nga bokk dañuy askan wu néew doole muy askanu Mbàkke ndax booba xam-xam ak diine ak jàng rek lan xam sëñ bi na ko insha allahu rabbi kenn du ci jaaxle waaye ne ko nag ku ci man alxuraan te jub maa lay wutu ci sa mbir yëpp ku melul noonu nag da nga mel ne ñaari gànnaar yi di wër rek kon loolu ku ne xam ne aw faggu téef la boo xam ne kenn jiituwu ci nag sëñ Afiya ak maam Cheikh Anta ndax seen waajuru jigéen ñi soxna Anta Jaay ba mu ko déggee dafa daal di ne leen na ngeen daal di jël ak nos ngeen teg ko ci seen loxol mag ji te xam ne kat ëpp na leen mag léegi seenu sëriñ la ñoom ñi def noonu ku ne xam ne seenu njëlbeen gis ngeen ba tey ñi nettali maam Cheikh Anta ba mu toppee ci fasu sëñ bi te romb ay bokkam ñu koy mel na ku koy xellantoo di ko won ne ko da ngaa war a jàngi nga topp ci sam nawle nangam fasu sëñ bi daw rek ba mu noppee ca ñooñu daw daf sëñ bi ne ko loolu lu la doon wax mu ne ko ànd gi ma ànd ak yow day lan ma doon wax mu ne ko bu ñu la waxee li la wax ma ne ko loo leen tontu mu ne dama leen jaral na ma ko sëñ bi daan ne ko nag ak comme loolu nga tontu mu ne ko waaw mu ne ko kon baax na boo waxoon leen loolu maa ngi yow fii la ñu tàqali ko waaye kon xam nga lam tontu ba mën a tontu loolu sëñ bee ko def ci moom moo ko ilham lu tax mu mën koo tontu rafet noonu waaye ku ne xam ne sëñ bi fàttiwu ko moom waaw loolu moom wér na ni sëñ bi fàttiwu ko ndax defal na ko teraanga ju ne nos nag buum ñaas na boppam moom maam Cheikh Anta ngir nuróoli bu ko doon nuróoli sëñ moom ñaas boppam ngir ne bëggut a nuróo moom fii ne ci dexu Tëngéej gii ngir bañ a tàqaliko sëñ bi ay naar jàpp lu ne xew na ci moom waaye lépp rek bëgg a topp sëñ Tuubaa ànd ak moom jariñu rek ba jariñ ci moom rek moo tax mu di ko def sëriñ Afiya Mbàkke noonu ku ne xam ne ca gànnaar dégg ngeen xissa bu siiw boobu ba muy ci man alxuraan bi ndax sëñ Afiya daa fa bokkoon ci ñi nga xam ne danoo wax ne moo ku ñu daa dox sëñ Mbàkke Kanni Buso doomi sëñ Buso ku mënoon alxuraan la ginnaaw bi sëñ Afiya bàyyi ko sax moom lañ wutaloon ci jàkka ji moom la fa sëñ Moodu Mustafaa wuutal moom nga dégg sëñ Musaa Ka naan juróomi waxtu yaa ngi jooy fa Njurbel lu Mbàkke Kanni farlu nërmal ndax moo fa wutoon sëñ Afiya dafa mënoon sëñ Afiya alxuraan nag man alxuraan lool
ba tax na am na ay bokk ci réew mi yu mën alxuraan ñi xam leen ci alxuraan daanañ wax ne sëñ Afiya ak sëñ Mbàkke Kanni moomu moo tax ñi xam ne Mbàkke bu soobee ndeke mën na alxuraan sëñ Afiya nag di jiite ci gànnaar ndax moom la sëñ bi defoon imaam moom moo tax nga dégg sëñ Moussa Ka naan ma wax la gaa yi santu daam jëm gànnaar ànd ak Serigne Touba te ñëppay jàmbaar njëkkee Serigne Affaire kam moo jiite Serigne Momar Penda lu xam du wute loolee moo tax ba sëñ Afiya nekkee demee gànnaar moom la Serigne bi doon jiiteloo bis nag muy tare alxuraan ci neex lool ba am naaru gànnaar daanu ci ab jël ba mu xëyee ca suba ga loolu weeru koor la woon ak naafil la mu xëy ca suba ga ñëw ci sëñ bi moom naar bi di ko siyaare na ko waaye sa kawri bi nga xam ne daa yendu ci sa liggéey bi doon la liggéeyal day mën na alxuraan lool sëñ bi na ko kooku mu doon mu ne ki ñu doon jiite naafil la démb moom de Mbàkke da nga ma koo war a jaay ndax moom daa mën alxuraan lool ndekki sëñ Afiya mi ngi ci keppaaru xayma sëñ bi di ko dégg mu dégg sëriñ bi na ko kooku Afiya la ndax sëñ bi daana ko woy mut ñang la moom sama rakk la du sama jaam sëñ Afiya nag baat booba mu dégg ko daal di jël ak bu mu teg ko ci ak baatam ñëw raam bu ci sëñ bi ne ko damaa dégg nga ne du ma sa jaam sa rakk la waaye damaa bëgg nga bàyyi ma ci moom ba mu xam ne lu ñu wax ne doon naa ko ci yow rek man bëgg naa ko doon ci yow ndax man sa mbir lay diglu loo ma digg rek loolu lay def boo bëggee ma des si mën naa fee des di ko liggéeyal kooku mooy sëñ Afiya Mbàkke Ahmadou Muxtaar sëñ Touba doy loo ko lool nag mu bëgg sëñ Touba nag lool bëgg koo xam ne yi koy firndeel bari na bu ko jotaay bi mate woon danañ ci wax yu bëree ndax ginnaaw bu ñu ko liggéeyee ba jeex tàkk ci moom ba nga ko yeewee njabootam gu mag gépp noonu la leen def jox leen sëriñ bi muy sëñ Modou Farmata mi ci mag ak sëñ Xaasim mi ci mag ba sëñ Abdou Lakram mi nga xam ne bi jamono bi sëñ Afiya di fi jógee daa toll jàng sëñ bi la ko jébbal ka ko jàngal sëñ Touba ko jox wax ko cay waxit ca ba muy jàngi te loola ku ko miin moom daa nga dégg mu di ko nettali la ko sëñ bi dëxaloon ca jàng ma ba daana ko sant lool naan lam ma waxoon lépp def na ko la ma waxoon def naa ko waaye moom it la ma waxoon lépp def na ko sëñ Xaas Mbàkke sëñ bi defal na ko lépp doog fay jóge sëñ Modou Farmata may seen mag waxi noppi kon noonu la sëñ Afiya mel ak Serigne Touba moo tax nag bii sëriñ bi ñëwee njaareem ginnaaw barab yi nga xam ne mënu ci woon a taqali koog moom muy gànnaar gi nga xam ne ci la sëriñ njëkk sëñ Moussa Ka dingoon mu ne sëriñ Afiya rek moo jiite yoon wa ca ña doon santu sëñ bi ba dafa bàyyi ko ba ñëw ca yéen nga xam ne xam nan ko ni wax sëñ Abdou Soxna Diop xam nan ko ni wax ñu baree bari ci ay seex yoo xam ne njabootu sëñ Afiya leen wékku foofee la leen sëñ Touba boole sëñ Afiya ci ay boolin yoo xam ne bu ko jotaay bi ba teewoon bu ñu ko nettalee nga xam ne kenn du sëñ Touba bi mu ñëwee njaareem sëriñ bi wéyal loola def ko ci wetam ci na ma leen ko waxee woon ba ci mujjam moom ku baax ci Serigne Touba mu woote taalib yëpp ñëw kii wax na ko sëñ Cheikh Takk Diop nett na ko nee na boobu bu ma saan def xalwatu ci nett li njëkk yi da ngay dégg mu ne bu ma saan def xalwatu dafay yónnee ci Serigne Afiya ne na ko wutu ci jàkka ji dangay faral di wax nag bu tànn amee dañuy war a xam ki tànn mooy kan ki tànn mooy sëñ Touba sëñ Touba amutum saari sëñ Touba lu mu tànn na surtout l'islam moom kooku sëñ bi du ci masla simaamu sawi islaami fiiha fa man aba mu koo chef fi dunia aussi la mal xisi kooku nosul l'islam ci loxoom la tege kooku xam ne loolu mooy l'islam moo tax bu doyloo sëñ Afiya ci fi mu daan taxaw sëñ Afiya di ko fa taxawal sëñ Afiya doy ni sëkk moo tax sëñ Afiya doylu sëñ Touba doyloo ko foofu li tax itam ku mas a wujji ci seex yi mu ne na ko sëñ Afiya jullee képp koo xam da daan wax ne képp koo xamante ni su ko sama jon mate woon maa lay taxaw bu fi indee dinaa ko taxawuloo Afiyatu loolaa tax sëñ Afiya wutu woon ko ci loola ba mu demee nag ba ci mujjam ba nga xam ne yàlla dogal na xam na ne mi ngi bëgg a dëkkaaleeg boroomam nag ci la woo bi ca yooru dimanche toog ca lalam boobee jublu xibla wóolu Cheikh Fatak ko mi nga xam ne moo nekkoon bëkk néeg bi ko gënoon a jege ci kees gi mu newoon na ko demal waxal ma sëñ Afiya na ko jàkkaama ngoo bu julli jotatee nay jiite ba gàmmu ko te booba nee na net wax yépp lu sëriñ bi masaan na wax rek day wax ne ba gàmmu ko ndax xam na ne loolu du ko fi fekk ci sahir mu ne na ko sëriñ Afiya taxawu jàkk ji ba gàmmu ko yàlla dogal dimanche boobee ba mu fatoo baat boobu la mujj a wax kon dañu mën a wax ne sëriñ Afiya la sëriñ Touba mujj a jox ndigal waaye moo njëkk a jàng téere bu sëriñ Touba taalif muy umul baraahin bi mën a wax waaye itam moom la sëriñ Touba mujj a jox ndigal mooy ndigal lii mooy waxal sëriñ Afiya ne ko bu julli yéen ji ba gàmmu ko sëriñ Afiya itam yàlla dogal na itam ci loolu ci la wàcc ak liggéey sëriñ Afiya ndigal loolu ci la wàcc liggéey ba dem ba yàlla dogal magam maam Cheikh Anta tawat ñi woolu ko Daaru Salaam ngir mu seet si ko ba mu fa ñëwee di julli fajar moom sëriñ Afiya fa mu doon jullee fa ca biir taaya ja fa la génne àddina moom sëriñ Afiya nga xam ne sëñ Mor Faty Touré di jarbaatam taaya ji mu jooy sëñ Mor Faty Touré moo ko sëlmal daal di xool nekk imam bi dem na moom nga dégg sëñ Moussa Ka naan
Touba suba ak talaata Bamba ko mali rakkam Serigne Afé la woo moom mu doxali Touba suba ak talaata Bamba ko mali daan nag billahi gis naa fa Serigne bi doon naa Serigne Afé ñëw dend ak man kon moom nekk gi mu nekk Touba Serigne Touba ko sabab ndax moo ko wax te Serigne Moussa Ka nee na billahi gis naa fa ko Serigne bi bind te Serigne Moussa Ka waxee wut bakkan te nee na gis na fa ko Serigne bi bind moo tax moom maam Cheikh Anta mu nekk ñeent fukkeelu waxtu li ko sëñ Mouhamed Lamine Diop Dagana waxe imaamu jaamihi mubarakati naam yawma sulasa daxwatan daar salaam tamaamu tamsasin wa tuuba saafiya markasu ahmadu seyxu haafiya kon ñoom ñaati loolu la ndawantee génn àddina ci biir li nga xam ne ci la ko sëñ Tuubaa digaloon muy ab julli kooku mooy seen Afia Ahmadou Mokhtar kon lii ngeen def sant nañ ci bu baax gërëm nañ ci bu baax a baax kon sant nañ ci bu baax di ci gërëm bu baax ci turu sëñ Mouhamed Mbacke mi nga xam ne moom la Serigne Saliou joxoon digal ngir mu taxaw bis bii ndax keroog ba fa waa kuréel port bi ñëwee di sàkku si ndigal moom la woo na ko jox naa li ci ndigal nga ànd ko ak ñoom taxaw moom it mu defee ko noona yem ca mu ta teew yabal na ma ci man mii ma teewal ko ca ba bis bi yegsi fii tey kon moom kon bu bis bi yegsee ba fii moom am na ci ngërëm ak cant ngir jëfi gi mu jëfi ndigalal sëriñam boobu di waajuram di Serigne Saliou Mbacke kon yéen kuréelu Mafatihul Bichri Serigne Saliou nee na mi ngi leen sant bu baax di leen gërëm te di leen ñaanal nag te ngeen mën a am xel mu dal bu baax ndax yéene ko te ñun xam nañ Serigne Saliou bu baax bu leen xaasalee noonu rek am ngeen xaas na ñun xam nañ ko bu baax a baax moom bu fekkee lii ngeen wax ne moom la leen wax ci bis bi da ngeen xam ne da ngeen dajeeg moom ndax wax naa leen fi mu jaare si ak lam ko déey ba tax sëñ Saliou waxtu wu nekk muy jëfee loo xam ne ñun ñëpp ñu ngi ci teg suñu bët ci baatin kon bu leen waxee loolu ci làmmiñam xam nañ ne loola bal bu tàkk la kon ci yéen kon Serigne Mohamed nee na Serigne Saliou kon mi ngi leen di sant mi ngi leen di gërëm mi ngi leen di ñaanal ndax fii day ku fi taxaw war a fàttaliku bu baax bis bi nga xam ne fii la ko fi baax ci bàyyi ko woon ngir jëm dégg ngeen ni ko sëñ Moussa Ka waxee wax ne bisu tukkeem ba ku ko xalaat ndax booba ñëpp ak jooy ñëpp kenn amutoon yaakaar ci ne sëriñ bi dana dellusiwaat ngir situation yi ñu ko fi jëlee waaye yàlla dogal mu dellusiwaat fii tey wàcc fi wax ne ijaaru juhi ila xawmi sahadatana wal tak fi naa yow ma jamil xalqi niiraana te ñoom tubaab yi bañ ko yóbbu day loolu taxutoon yóbbu ndax bu leen fàtte ne lam doon wax naan raamu masiri ila jurbel la daal la setin la waxaayeenoo sirama fii sayri ma raamu bu ñu neexee ñi firi ko fii tubaab yi bu ñu jàkkaarloo woon ne li ko yàlla defal ci biir géej gi ci tukki bi defe naa ko duñ ko embarqué di ko yóbbu Gabon bu fekkoon gis nan ngëneel li ko ci yàlla defal duñ ko yóbbu kon wa man yulxini fil bahri raw man li xurbati fali min ilahi rawdu fii kulli xaylami ku weddi yàlla am tax nga sànni ma ci géej ngir bañ ma da nga xam ne yàlla nan nag man zann anni li gayrillahi murtailun aw li siwa Mustafa al Muxtaari fi safarin hatta yubarisuni bi sayfi sa safarin wa bil madafi sa kadir wa sa qadrin fallahu yaxsiluhu wal xaaru yaxtuluhu fallahu yaxsiluhu wal xalqu taxsiluhu wal xaaru yaxsiluhu bil xiisi wal kadari wallahu yansuruni wal xalqu tatbauni fil barri wal bahri saanafin bila dararin loolu la wax nee na ku weddi yàlla am tax ku njortu ne man liggéeyal yàlla ak yonente bi salaay salaam taxul ba tax nga xam ne gotti di ma sànni ci géej di ma sànni ci àll ngir bëgg ma tumaranke da ngaa xamul ndax man day fallaahu yaxsiluhu ku ma bañ yàlla dana la gàcceel wal xaaru yaxtuluhu gàcce dana la rey wal xalqu taxsiluhu mbindeef yi daañu la beddi bil xisi wal kadari nga dëkkee gàcce ak gecce sa mbir yëpp àddina ak alaaxira te man nag wallaahu yansuruni wal xalqu tatbaxuni fil barri wal bahri saanafin bila darin yàlla dana ma dimbali ba faaw di dimbali ku ànd ak man bindi di daañu ma topp bi ci géej ak bi ci jéer yi moo ci yem may borom njariñ te du ma lor kenn te loola kon bu ñu ko gisoon duñ jëf-jëf juré yi ñu def waaye alhamdulilahi rabbil alamin dem na ñëw na wàcc na wàccaale ko yaakaar kon alhamdulilahi rabbil alamin wàcc ak Sëriñ Tuubaa gi mooy suñu wàcc ñun ñëpp peledeel nañ ñun ñëpp ci digg ak suñu borom alhamdulilahi rabbil alamin sant nañ ko sant goo xam ne amul fenn fu mu yem moom Sëriñ Tuubaa sant nañ ko sant goo xam ne amul fenn fu mu yem te loolu Sëriñ Tuubaa liggéey na loo xam ne ni ko Cheikh Mamadou Mountakha di waxe suñ ko xool moom dëgg xam duñu wuteeg malaayka yi kon alhamdulilahi rabbil alamin jërë ngeen jëf sant nañ bu baax gërëm nañ ñoo ngi tuub bu baax na ci guddal gi ak suñu kilifa yi ñu teewal Cheikh Mamadou Mamoun ñoo ngi lay jéggalu bu baax ci kàddu yi ñu yëkkati ndax ak taalibe dëgg yàlla warkàlla ak sëñ Mohamed ñoo ngi leen di jéggalu bu baax tey ñaan rek bu baax a baax ngeen ñaanal mbooloo mi seen barke maam ndax comme teewal sëñ Touba boo ñaanee yàlla ñu am ci yaakaar bu baax a baax a baax kon ñoo ngi leen di sant bu baax daayira Maam Jaara bi ak daayira bi nga xam ne ñoo bàyyi ko Sàngalkam ak
ak mbooleem ñi nga xam ne ñoo bàyyi ko fii ci biir dëkk bi te bokk ci njabootu kër sëñ Afia sëriñ bi ne ngi leen sant bu baax ndax xam ne ne seenu sëriñ jaral na leen ndax fu mu leen ci wooy ci sëñ Afia ngeen wuy si te sëñ Afia kat doy na sëkk ndax lii ma fi wax nii su ma ci gënoon a xóotal dinaa ci wax lu bëree bëri yoo xam ne ay firnde yu wér laa ci am yenn yi ña ko teewee ñoo ko wax yenn yi ci mbind lay bàyyi ko yoo xam ne diggante sëñ Afia ak sëñ Touba la kon ku yàlla booleeg sëñ Afia am nga cër bu rëy rëy ndax sëñ Touba ko wax nee na ndab li ma sukk ci laa sukkal sëñ Afia moo ko wax ci njaareem sëñ Afia mënu maa sori ndax man maa tibb ndab yi waaye ndab li ma tibb sukk ci laa sukkal sëñ Afia te ndab la sëñ Touba sukk nag ndab la de alhamdulilahi rabbil alamin asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh alhamdulilah kon sëñ Mouhamed de moom nee na ay kàddoom jox na ko sëñ Mamoun nee na kàddoo gi moo doon a jël yow la ko jox ndax jataay bi yàgg na te it waaw kon Touba Afia Vision, la chaîne di Mouridia. bul fàtte di abonné te di bës di cloche notification bi ngir di bon di jot saa su ne suñu vidéo